Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Sana Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. nguurub Sénégal jiite ko di président Bassirou Diomaye Faye nag ni gi tey jile la am nag benn at ci boppu nguur gi ni gi nag daaw ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent nag la réewum Sénégal amaloon tànneefu njiitum réewam ana nan la ñu amale woon seen campagne ba ndam daal di cay génn bi ñu toogeeg léegi li ñu jot a def ci réew mi xalaat yu wute yi nga xamante ne bii am na ca bàyyi ko ci askan weeg ñenn ci politiciens yi daañu ko dégg ci biir xibaar yi. concours grand prix international naka tarib alxuraan bi ñu dippee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye naka daal di nañ amal li nga xam ne moo di final ba ñu nara naka joxe li nga xamante ne bii moo di raaya ya ca daal di tukkee ni gi àjjuma gii di ñëw dañ ca dikk ci biir xibaar yi ak doomu aadama beek xibaar doon naka lu ñu war a fonk lool rawatina nag taskatu xibaar bi ak xibaar yi nga xamante ne bii da koy daal di génne rawatina xibaar yi nga xam ne ñu ngi tegu nag ci loxob yoon te atte amagu ca diggante taskatu xibaar beek takk der bi jàmm ja nga xamante ne bii moo ca war a am ba tax na daal dinañ cay samp xamle daal di koy dippee nag mu di les cas d'école dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toptal koor ak Cheikh Tidiane Diagne xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane kooru gaay ak Baax Diop ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppalu ko du sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi final grand prix international tarib alxuraan ñu dippee ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye naka amal nañu ko concours boobulee naka ay ndongo yu takku naka bàyyi ko fu ne ci biir réew ba Sénégal bokku ca aljuma gi di ñëw sax la ñu fas yéene naka joxe raaya yi nga xam ne ñoo daal di tukkee jëlee ndam it tamit ci concours boobu Mouhamadoul Abdoul Malik Ibrahima Niass comité organisation grand prix international récital Coran la ñuy teewlu. dañoo daje tey pour def finalu concours Alxuraan bi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Ibrahim Niass di grand prix international pour le récital du Saint Coran bi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass lañ ko tuddee tey pour xale yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci premier tour yi amoon nañ 97 inscrits deuxième tour mu am 62 candidats final bi moom moo am ni 12 personnes yoo xamante ne ni ñoo jongante su loolu weesoo nag vendredi le 28 mars à partir de 21h ci la ñuy amal cérémonie remise de prix yi incha allahu taala waaw nationalité yi mës a bokk ci concours bi ñu bëri lañ daaw amoon nañ Bangladesh amoon nañ Jordanie amoon nañ Égypte année jiitu yooyu amoon nañ Kenya am Nigéria mais ren dañ ko jagleel uniquement sénégalais yi parce que dañu seetlu woon ne nationalité yeneen yi dañuy ñëw di jël prix bi di ko yóbbu ñu bëgg léegi dañuy def année boo xam ne uniquement pour sénégalais yi la beneen année bi ñu def ko international waaw am na région yu bëri yu ñëw ci bokk région yu bëri bokk nañ ci non budget bi wàññeekuwul ñu ngi maintenir même prix yi nga xam ne moom lañ doon joxe incha allahu taala. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu taftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñaar fukki fan ak ñeent nag ci weeru mars di ni gi tey nag ci daaw 2024 nag mu nekkoon bés bi nga xam ne ci la réew ba Sénégal amaloon élection tànneefu ba njiitum réew ci la ñu tànn nag seen juróomeelu président muy di président Bassirou Diomaye Faye ni mu daal di woon samp nag ci parti Pastef ak coalition Diomaye président fàttaliku tànn pa njiitum réewu Sénégal ak Alioune Badara Diop. Au nom du peuple sénégalais, le Conseil constitutionnel va recevoir votre serment. jongante élection présidentielle atum 2024 fukk
ak juróom-ñeenti candidat bokkoon ci jongante bi ni mel jaarale ko nag seeni kàddu lu ci mel ay campagne meeting ak yeneen ndaje yoo xamante ni dañ ci doon jéem ngir kat convaincre askan bi la nag ñu mun leen a votel teg leen ci bopp réew mi ñu def ko nag ci diir bu yàgg ci suñu réew di Sénégal gox yépp jot nañ fa teg seeni tànk. niñ doon campagne yi nag objectif bi ñu tegoon mooy ci 14 jours de campagne yi dinañ fexe ba wër teg suñu tànk chaque rupture maanaam saa suñ dogee rek oto bi dina taxaw ñu àjj sonorisation bi teg son bi nga xam ne ni jàpp nañ ne mën na convaincre mi ngi wax ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak oto bi dem ci dëkk yi expliquer leen projet politique bi nga xam ne am nañ ko. bésub ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum 2024 bés la boo xamante ni nag Sénégal du ko fàtte ndaxte ci noonu la ñu am ki nga xamante ni moo di juróomeelu njiitu réew bu Sénégal. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. élection présidentielle yi nga xam ne jot nañ xew le 24 mars 2024 mu nekk lu am solo parce que bu ñu contextualiser contexte historique politique bu Sénégal ku ne xam na ne métti woon na avant les élections. ci bés boobu la nag bi juróom-ñetti waxtu jot yi ci suba ñu nemmeeku nag li nga xamante ni moo di centre de vote yi yëpp ubbeeku liñ ci nemmeeku te bokk na ci mag ñi nga xamante ni ñoom teewoon nañu ca teel ngir kat def seeni wareef wante lu yàggul lool ndaw ñi di ñëw ngir kat relever li nga xam moo di défi bili ndax jàpp nañu ni waxtu coppite dafa jot. muy dimanche 24 mars 2024 ci taxawaay bi nga xam ne ni comité électoral bi amoon na ko fexe ba ñëpp voté. ay simili yu néew 18h jot ñu tëj li nga xam moo di bureau de vote yi dépouillement yi commencé li gënoon a fës ci tendance bi nag bokk na ci candidat Pastef bi la nag demewoon ak li nga xamante ni moo di coalition Diomaye président ñu gis na nag jël na raw gàddu yi ci ay lim yu bari yoo xamante ni ñu ngi ko doon nemmeeku wante sax ba ci diaspora bi. ay naataango yi nga xamante ni nag bokkaloon nañu ak ñoom li nga xam moo di élection yi li mel tardé wuñu benn yoon nag ngir kat envoyé ko ay félicitations njukkal ko ci tabel gu yees gi. Mes félicitations au président Diomaye Faye. Je lui souhaite réussite et succès à la tête de notre pays. Puisse Dieu l'accompagner dans la réalisation de sa mission pour la grandeur de notre nation et le bien-être de nos populations. pourcentage bi demoon ba toll ci 54,28% ci ay doomu aadama yoo xamante ni votal ne ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi ne nag jël li nga xam moo di raw gàddu gi daal di wutu ki nga xamante ni moo di Macky Sall moom mi nga xamante ni def na fukki at ak ñaar ci bopp réew bu Sénégal wante nag kuréelu Pastef gi la nag def na ci jéego yu am solo ba nag jël li nga xam moo di réew mi ak ki nga xamante ni moo di juróomeelu njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Conseil constitutionnel vous donne acte de votre serment et vous installe dans vos fonctions. El Hadji Thiam Niass nag bokk ci Diomaye président ca département bu Nioro nag mu ngay dikkaat ak ñun ni ñu amalee woon nag seen campagne bandamub nag 54,28% daal di woon cay génne lépp nag ñu amal ko ci waxtaan ak askan bi fekk leen fa ñu ne kàddu Malim Badara Diop moo ko taataan. mu nekkoon lu jafe nag loo xam ne ni dañoo joxe woon objectif comme quoi que il faut révolution politique am Sénégal révolution politique boobu nag foog mu am il faut ñu jaay le produit Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Sénégal yi yéene bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko am na ko pour saafara jafe-jafe askan bi nga xam ne nii mi ngi ci monde rural bi loolu nag yàlla dimbali nañu ci mu yomb lool parce que dëkk bu ñu dem rek fay mel ni ñu ngi doon xaar ñoom ñëpp ay takkatoo dégluñu ak bëgg-bëgg waaye dégluñu xam ne kat réew mi ñëpp ci war a dugal seen loxo pour ñu tabax ko moo tax fu ñu demaan rek dañu accueillir de manière très chaleureuse ba nga xam ne nii ñun suñu bopp dañuy jàpp ne président Sonko moo teew ci dëkk yooyu yàlla def na nag message bi nga xam ne nii ñu ngi ko doon délivrer askan bi jël na ko dégg ko bu baax a baax jëfe ko moo tax def nañ tour 22 villages yëpp ak des tournées des meetings des visites de proximité des porte-à-porte wane flyers yi wane bulletin Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekkoon campagne boo xam ne nii wax dëgg fa yàlla pour la première fois dans l'histoire politique sénégalaise le compte de la coalition Diomaye président am nañ ko mu nekk loo xam ne nii au niveau national aussi dès le premier tour ñu gis opposant Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné dès le premier tour donc loolu lu extraordinaire liggéey bu sérieux la boo xam ne nii mën naa wax ne le président Macky Sall le sortant à l'époque yombaloon nañu ko parce que demoon na ba démasquer képp
képp koo xam ne nii gëmuloo dara ak képp koo xam ne nii yow jàpp nga ne politique compromission la. Ousmane Sow nag bokk ca Benno Bokk Yaakaar moom mu ngay daal di xamle candidat yi nag ni ñu daal di amalee seen campagne te amul nag benn jafe-jafe loolu nag di firndeel démocratie nag bu dëggu ci biir réewum Sénégal waaye askan wi tamit nag kenn demutoon ñu des ndax nag génnoon nañu dem voté ji ci jàmm kàddoom Alim Badara Diop moo ko taataan. bépp candidat boo xam ne waroon na bokk ci élection yi bokk na conseil constitutionnel validé na sa candidature te gis nañ ne également ci campagne yi démocratie moom lañ doon dund parce que nous avons vu à l'approche des campagnes de l'ouverture des campagnes électorales ñu gis ne le président de PASTEF et le candidat de la coalition Diomaye président ñoom ñëpp dañ leen di libérer pour ñu mën a dem légalement battre campagne kon loolu démocratie la mais également dañuy gis ne ci biir campagne yi ku ne def nga sa campagne ci jàmm ak salaam et gis nañ ay responsable coalition ñu tase ci ay territoire di jàmmalante di waxtaan kenn ku ne di souhaiter moromam bon sens loolu dañ koy rafetlu parce que c'est le Sénégal sénégalais ñun loolu lañ xam jàmm ak salaam ak jàmm donc gannaaw campagne yooyu ñu dem ci li nga xam ne mooy élection yi mooy jouru vote bi loolu aussi mën nañ ci retenir que gis nañ ay sénégalais yoo xam ne yu bëggoon exprimer seen volonté de donner leur mandat ñu gis ne malgré ci weeru koor lañ nekkoon waaye ñu exprimer seen volonté xëy dem ci bureau yi aussi boo fa demee da nga fay fekk dal da nga fay fekk lu leer da nga fay fekk stabilité ku ne ñëw voté ci jàmm dem ñibbi te ñu gis ne également bi ñu voté ba nga xam ne quand même résultat provisoire yi jox nañ favori ki nga xam ne mooy le candidat de PASTEF mooy la coalition Diomaye président qui a été dirigé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu gis ne aussi le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar di Ahmadou Ba il a eu l'honnêteté il a eu la sincérité et l'élégance politique mu jël téléphone am félicité ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne moom la Sénégalais yi tànn pour mu nekk devant la République du Sénégal. ci xayma nag ba ñu toogee ka léegi benn at la daal di mot nguurub Sénégal li ñu jot a defagum nag gannaaw ba nga xam ne samp nañ seenub nguur fal seeni ay jëwrin seenub kàddu nag dëgër lool ci biir réew mi réalisation yi Mamadou Niang nekk responsable la Pastef ci Kaolack dikk na ceeg ñun ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. waaw mars 2024 ba mars 2025 daanaka am nañ at bi nga xam ne sénégalais yëpp demoon nañ voté ji fal le président Bassirou Diomaye Faye avec 54,28%. gis nañ ne président Diomaye Faye teg na ay actes yi nga xam ne actes yu concret yi nga xam ne danañ xam ne kii kat fi mu jëmale réew mi moom mooy ci naataange boo xam ne kenn dootu ko laam-laamee ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne dañoo jege ci situation bu catastrophique bi nga xam ne ci mbiru économie Sénégal mu ngi koy dund parce que régime bi passé daf ñoo bàyyee benn bor bi nga xam ne ñu ngi koy xayma ci 18 milliards soit 99,67% du PIB ak ñun ñëpp xam nañ ne suñ déficit budgétaire toll na ci 12,30%. ci loolu nag le gouvernement bi wax ne lépp loo xam ne mu ngi doon xew mu indi réew mi ñu dugal ko ci guuta gi dañuy indi benn rupture bu systémique boo xam ne lépp loo xam ne pratique bu passé dañ koy teg nele indi transparence indi justice sociale indi souveraineté aussi nationale. ci loolu première décision bu ñu jël moom mooy ñu teg benn gouvernement boo xam ne 25 ministres la ak 5 chefs d'État. muy agriculture muy justice muy ministère de l'intérieur la ñoo jël loolu jox ko ay nit ñoo xam ne nit ñu dul yëngu ci politique la ci loolu aussi teg nañ jéego yoo xam ne lépp loo xam ne rapport te corps de contrôle yi nga xam ne ñoom ne nekk ci biir réew mi ñu ko doon publier ñu koy def ci en ligne ba sénégalais yépp am gis-gis ci lan moo xew ci réew mi incha allah rabi dinañ nekk ci yoon bi nga xam ne kenn dootul jàmbat ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci bay bi état bi aussi jëloon na 53 milliards pour rek jéem a wàññi dund bi ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal góorgóorlu yi ñoo ci ëpp kon lépp loo xam ne ñu ngi koy def pour ceeb bi wala diwlin bi wala suukar bi wala mburu bi wàññeeku vraiment day nekk soulagement ci population bi nekk soulagement aussi ci chef de famille yi ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal am na 700 kilomètres de côte. benn atu nguur gi nag ci réew mi yaakaar gu tas la ak justice boo xam ne teguwul ci yoon bi nga xam ne moom la ko askan wi di séntu muy kaddu yu Alxuseynu Si bokk ci mouvement taxawu Sénégal bu Khalifa Sall kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. un an bi nga xamante ne gouvernement actuel bi def na ko ci Sénégal je pense que ñëpp gisandoo dañ ko Sénégalais yëpp tegandoo nañ ko bët un an la boo xamante ne yaakaar yu tas la un an yoo xamante ne tey suñuy finance publique dañoo nërmeelu un an yoo xamante
xamante ne tey jeunesse bi nga xamante ne dafa yaakaaroon day am emploi boobu ba léegi amul. 1 an bi nga xamante ne dañoo yaakaaroon ne justice bi day nekk justice bu équitable justice boo xamante ne day nekk justice bu impartial loolu amul parce que boo xoolee depuis boobu ba léegi ñoo ngi fi jàpp ay chroniqueurs judiciaires yoo xamante ne defuñ dara di traquer ay opposants 1 an la boo xamante ne yaakaaru sénégalais yi dañoo tas parce que tey jii nii Sénégal boo xoolee tey métit bi ñuy dund tey métit boobu noonu dafa gën a yokku tey amuñ benn infrastructure boo xamante ne tey gouvernement actuel bi teg na ko amul lenn loo xamante ne tey sur le plan diplomatique gis nañ ci Sénégal jël ci recul boo xamante ne recul bu doy waar la suñ finance publique yi nërmeelu Sénégal nekk ci crise financière bu doy waar boo xoolee tey perte des valeurs nekk loo xamante ne tey lu gën a garaaw la suñ démocratie nërmeelu parce que kenn amul droit joxe sa xalaat donc tey jii nii 1 an boo xamante ne 1 an buy manifester téléwu ñi nga xamante mooy régime actuel bi la 1 an boo xamante ne tey sénégalais yëpp seen yaakaar tas na 1 an boo xamante ne tey jii nii xam nañ ne 1 an boo xamante ne 1 an wu naxee mbaay la parce que lépp li nga xamante ne proposé woon nañ ko fii bañ am confiance teg leen fi loolu amul parce que tey dañoo waxoon dañuy def appel à la candidature pour nommer poste yi yenn poste yi amul benn poste buñ def appel à la candidature dañoo waxoon ne tey kenn du nekk ministre wala nga nekk membre du gouvernement di def politique tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi dañoo nekk ay homme politique dañuy politique tey boo xoolee tey kon Sénégal boobu noonu mooy Sénégal bu ndërmeelu Sénégal boo xamante ne ci plan infrastructure ci plan social ci domaine boo dem rek domaine boobu moo ngi nekk di sukuraat parce que ci 1 an boobu noonu lañ gis ñu jàpp ay sénégalais licencié leen sans aucun motif donc 1 an boo xamante ne 1 an wu métit la 1 an wu yaakaar bu tas la tey buñ leen doon notel dañ leen di may 0,5/20. gis-gis boobu lee sax nag moom la yuga seen APR bu Kaolack nag moom it am li mu gis daal mooy réew mi dara doxu fi teg ci tamit nag ñu ngi daal di foqati ak yelleefu doomu aadama yi di teggi nit ñi si seen ay nombal tànk si daleen dàq ci seen ay bërëbu liggéeykaay ak justice bi ni muy daal di doxee amul benn yoon boo xamante ne bii daal tegu na fi nga xam ne foofu la ñu koy séntu kàddoom la ñuy teewlu. mën naa ne bilan bu doy waar la bu doy waar parce que boo ñëwee war a jox ndaw ñi xëy nga dàq ndaw ñëpp partout nga dàq ndaw ñi di wax ay waxi contrat yu jeex yu kenn xamut musiba la ñooñu ay sénégalais lañ doon liggéey di ci faj seen soxla di dundal seen i njaboot nga ñëw dàq leen loolu nit ko am xol sa du ko def donc muy déjà lu métti ci ndaw ñi yaa ngi gis ndaw ñi liñ leen di teg ci jakarta yi ci taxi yi ci kalandoo yi te pourtant ndaw ñooñu ñoo reyante ba Ousmane Sonko falu bi njëkkee toog gis nga ni mu def Sandaga xale ya fa nekk di liggéey Colobane fu nekk ñu leen di intimider mu doon problème bu métti métti ci ndaw ñi nga génn foofu dem ci mbirum diplomatie bi dafa daanu ba laal sport bi ba instance yu mag yi suñu kilifa yu football yi nekkoon sax ñu wàcce leen ca nga gis ministre boo xam ne nii war a yore diplomatie sénégalaise bi di def ay fët yu kenn mënta wax loolu dafa doy waar justice bi nermelu nga gis Lat Diop ñu jàpp ko ci lu teguwul fenn waajuram génn àdduna ñu mun ko ne duñ la may benn fan sa nga dem assister ko enterré ko te mun koo may Ndella Madior mi nga xam ne moom bi waajuram génne àdduna dafa gém Ndella Madior moo ëpp doole Lat Diop nga dégg le premier ministre Ousmane Sonko mu taxaw mi ne justice bi su ma woon ministre ne ko dama nga jàpp diw sànga mu dem jàpp ko parce que ministre bi du autorité judiciaire autorité politique la mais loolu c'est extrêmement grave loolu mu kenn mosu koo dégg ay nit yàq alali jàmbur sàcc alali jàmbur débbu seen kër yi noos te ñu leen ni indemniser xanaa balaa ngaa indemniser ay nit sax da ngay situer d'abord les responsabilités xam ñi def ñu jàpp leen ñi nga xam ne nii tooñ nañ leen ñu ndàmp leen jël ay nit ñoo xam ne defuñu dara nga leen di jàpp ci kaso bi ñoo xam ne nii dañu war a génn dem tukki ngay duñ tukki parce que yore woon nañ fa ay responsabilité te pourtant justice waxul loolu notifié leen neen bu leen génn duñ génn donc ci wàll yëpp Sénégal dafa ndermelu dañee naa fal pour Sénégal jëm kanam nañ dimbali nit ñi liggéey te bàyyi Macky Sall ak ñi fi nekkoon ñooñu seen mbir weesu na dàq nañ leen ci réew mi ñoom ñoo fi des ne ñoom ñoo mun vraiment nañ liggéeyal réew mi te bàyyi coow li ak wax ci loolu la ñeen ni sant lépp a cher weeri koor bi gis nga ko nit ñaa ngi ci ay jafe-jafe yu dul xaaj yu dul jeex askan wi nag ñoom ñooy fal te itamit nag ñoom ñooy folli ba tax na jukki nañ seen ay kaddu ci benn at gi nga xam ne nguur gi def na ko daal ci boppu réew mi ku nekk nag ak ca gis-gis ba nga xam ne moom nga ca am ñii nag ne réew mi doxul benn yoon ñii ne nag réew mi dina dox ji nañu daal di am li nga xam ne moo di yaakaar rek rawatina itamit nag lu jëm ci wàllu xëyub ndaw ñi kaddu askan wi Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. doxagul de benn affaire rek laa xam ne moo fi yokku mooy almet rek laa gis ne yokkuwul waaw almet moom juróomi dërëm doon jar léegi ba léegi moom lay jar lu des lu may loolu moom yokkul waaw borom kër yi yëg leen ko waaw booy te ñooñu gën a sonn borom kër yi la borom kër yi booy sonn nañu dañuy sonn wetti ñaqit duñ ko wax kenn di nga pi rek di góorgóorlu den at bii ni moom métti na loolu mais nag yàlla yor yooyu yëpp na waaye moom métti na moom waaw doxagul dara ndax moom jéeguñ seqiguñ benn jéego daal teg fenn waaw wax dëgg yàlla que ñun nga xam ñun fayeekuñ ko dañuy góorgóorlu rek yàlla ñun moom fa tabarakallah ne wax dëgg yàlla Cheikh moom actuellement man affaire bi man
damay mujj a découragé man ama par personnel affaire bi dafa mujj jaaxal quoi ndax moom man yaakaaroon naa ne affaire bi dina amélioré quoi dina changé quoi mais affaire bi dafa mel ni gars yi dañoo jël gaal gi yàpp ci 150 personnes te gaal gi war a def 50 personnes ñu jëlaat ay mool di ci teg gaal gi fu ñu jëm suux rek fii Sénégal ñëpp xam nañ ne seex doxul xëy ndaw yi seex yow xëy ndaw yoo xamante ne xëy ndaw yi nga xam ne ni yow bu ñu yaakaaroon xëy ndaw dinañu ñëw di ñu may ay visa di ñu génn réew mi xalaatal li ma la wax ne Sénégal fu dool nii ak changement bu rëy am na si nit ñi nag xamuñu ko wala ñu ko xam ñoom lu xam mooy ay ceeb wàññeeku na diwlin wàññeeku na loolu du changement mooy réew mi au fond la ñuy defar ba pare si lañ nekk loolu lañ nekk mais ñun ñu ko faloon xeexal ko ba mu àgg fii nii ñun xam nañ ne réew mi mi ngi changé ñu ngi koy defar réew mi ñun ñu ngi koy defar ñun xam nañ ñu ngi koy defar waaw jubal jubanti ñu ngi si loolu te bala ngaa xam ne jub na tey jii nga xam ne tey dara manqué wul Sénégal liñ daa jàmbat wàllum dund gi koor gi ba koor gi jeex dara manqué wul te tamit état mi ngi wàññi courant bi sax dafa wàññeeku fu mu toll nii ñi nga xam ne ni ñooy wax nañ xool courant par rapport bu njëkk ba ak léegi ñu xool ne mi ngi wàññeeku yow ñi ñëw fekk courant bi dem ñi ñëw fekk bi hôpital am école am tali am courant am doon mu jàll rek moo des pour mu jàll rek moo des nga bëgg a mel ni ku d'habité dara doxagul de ñii wax nag c'est les mécontents ñooy wax mais Diomaye moom ku ko xam-xam ne liggéeykat la parce que doomi àll la te doomi àll day liggéey waaw day liggéey lim liggéey bari na mënuñoo wax buñ ko cité du jeex parce que ñu ngi ci naaj bi nii taxaw mais Diomaye moom li mu liggéey moom alhamdulilah macha allah ñu ngi koy ñaanal daal ca kaw ci kanam benn at bi moom c'est bon. dañuy wëy dem ca Touba ak parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci FDR demoon seeti ñàkk xalif général des Mourides ngir jukki naka seen i ay kaddu ak naqar gi nga xam ne moom la ñu am ci biir réew mi ndax nee nañu seen xel naka dalatul benn yoon ci tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg seen ndoddu ak jàpp yi nga xam ne ñu ngi leen koy jàpp ñoom politiciens yi Touba Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji. kujje politique gi nga xam ne moo tënku ci FDR ñëwoon ci dëkk bu sell bi yu Touba dajeeg Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Modou Diagne Fada Amadou Mame Diop Omar Sarr ak ñu nu àndal daal di ñaawlu lool ñi nga xam ne président Diomaye ak Sonko ñu ngi koy doxee ci réew mi wax ne ñoom seen xel dalul ndaxte ñu ngi leen di jàpp di leen tëj. ñi yàlla dénk réew mi. yor nañ ko at. ñu ngi leen di xool. yëngutuwul woon de. ndax dal na leen. nañ leen seetaan ba ci kanam. seetaan nañ leen nag. ñu ngi fi war a def at. bëgg a def at. waaye Mbàkke. suñu xel dalagut. ndax xoqtal yi bari na. tuumaal yi bari na. fitnaal yi bari na. jàpp gi bari na. te ñun. jàmm la ñu bëgg ci réew. mii di Sénégal. bëgguñu fi fitna. bëgguñu fi ay. Serigne Mountakha Mbacké jukki ay kàddu yu jëmale leen ko ñoom opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi di leen fàttali ne fitna moom jarta yee. fitna moom. jëlale fitna yi. mu ne jëlale fitna yi. du wàññi dara. te fitna ji ba te njëriñ la bëri. mu ne te njëriñ la bëriwul. mu ne noonu rek la demee. waaye wax ci moom. noonu rek ñëpp la. mu ne wax ci moom ñëpp laa ko waxal. yàlla dénk réew mi. mu ne ñi yàlla dénk réew mi. ci coobareem. ñooñu ñoo jiitu ci wax. Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. Modou Diagne Fada moom la mu daal di gis daal mooy nguur gi amul lenn loo xamante ne bii liggéey nañu ko wala def nañu ko ci biir réew mi lu dul lenn kese mooy jàpp gi nga xamante ne bii dañu koy jàpp askan wi di jëfandikoo justice te ñu toog nag lu toll ci fukki weer ak ñaar kàddoom Mamadou Moustapha Mbaye ma ko taataan. waaw bilan bi moom fukki weer ak ñaar la fukki weer ak ñaar yi bu fekkee dañuy xool rek te yàlla tax man gisuma benn xeer bu ñu teg bu njëkk liñ fi inauguré président Macky Sall moo ko tabaxoon gisuma yi tamit benn décision bu am solo bu nga xam ne jël nañ ko maam jeexital ci ñàkk xëyub ndaw ñi gisuma benn décision bu ñu jël bu am njeexital ci nekkinu jigéen ñi benn décision bu am solo bu ñu jëli tamit bu nga xam ne wàññi na njëg yi wala wàññi na dund bi man gisuma kon nag man tey su ma doon wax bilan dama naan bilan zéro xañ na daal fi nga xam ne moom am nañ fi bilan mooy jàpp nañ ay fukki nit tëj leen ci kaso ñi nekk ay politiciens ñi nekk ay homme d'affaires ñi nekk ay ensuite xañ na fekkoon ay nit ñu nga xam ne dañu am seen liggéey di ci suturlu ñu dàq leen yaakaar naa li ñu dàq ci ay liggéeykat kenn xamul lu mu toll loolu nag jàpp naa ne buñ ko booleeg ñoom ni ñuy doxale gëm naa ne liñ ci mën a wax rek ci at mu njëkk mi mooy bilan bi moom bari nañu ñu jàpp waaye bilan zéro la. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ca diwaan bu Ndofane Ngana ba ca Medina Sabax ñu dem nag ci assemblée nationale ak Moustapha Diop député maire bu Louga bi nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe ci tuuma yi nga xam ne Tabaski Ngom moo ko daal di teg ci ndoddam mu jëm nag ci ne xaalis bi nga xamante ne bii da ko daal di amel moom Moustapha Diop mu taxaw ca kanamu député ngir leeral ci diggante moom ak Tabaski Ngom laata nag ñuy daal di yëkkati malaanub kiiraayam kàddoom la ñuy teewlu. di wax ne kooku ñuy wax Tabaski Ngom maa ngi ko xam depuis 2022 mu woo ma téléphone ne ma monsieur le ministre damaa dégg ne nit ku baax nga nit kuy jàppale nit ñi nga mu jànkoonteel ay problème ca fa mu doon liggéey diggante jullit ak jullit ma jàppale ko ca ba problème yooyu saafaraw élection législative yi ñëw muy dox ci mbedd mi ba dajeeg sama affiche ci mbedd bi mu woo ma téléphone ne ma li nga ma defal dama la ko bëgg a fay ndax damaa gis ne candidat nga ci élection législative yi ma bëgg a taxaw jàppale la ci sama gox ma ne ko loolu dama ciy kontaan trop di ko rafetlu bi ñu demee élection législative ba pare mu woo ma téléphone félicité ma ne ma vraiment kontaan naa pour une première participation liste 41 candidats nga jël 6e loolu lu rëy la ci Sénégal ko doon di commencé waaye nag monsieur le ministre man de sont naa ci campagne bi ndax dépassé naa ci lu tolloog 20 millions ma ne ko 20 millions bu doon 2 millions sax wala 1 million nga xanaa mais jërëjëf comme da ngaa ñëw pour jàppale ma rek sant yàlla jërëjëf ginnaaw bi may dox fu ma dox dégg kenn ne Tabaski Ngom nee na Moustapha Diop da ko amal 30 millions da ko amal 50 da ko amal 100 da ko amal 400 muy dem ba 700 millions de francs CFA ñu convoqué samay chauffeur mu ne samay chauffeur la ko jox samay chauffeur toog ak enquêteurs yi xamal leen ne ñu def leen confrontation mu ne yoru joxuñu leen dërëm mu cité ci Mohamed Ba xamal ko ne ko ban noonam laa jéem naa koo dàqalu yàgg mosu ñu seq mbirum xaalis keneen ki ñu ci cité muy Mor Gueye mu ne moom mosumaa gis man xam ma Mor Gueye daa ñuul xam ma daa njool xam ma daa gàtt ma ñëw ñu laaj ko Tabaski Ngom ñaata nga lebal Moustapha jóge na ca 700 mu ne 300 millions la ma lebal ñu ne ko ana say preuve mu ne dama koo liggéey may laaj lii Sénégal képp koo xam ne amel nga nit bor su dépassé 20 000 francs CFA loi bee ko wax dañ ko war a signé ci biir papier te nag lépp la wax man damaa gisul ci Sénégal fan la lebal nit xaalis nekk délit d'autant plus que man liggéeyuma séeré sa xam ma fu séeré sa nekk ci àddina donc man nan lan ma mën a jëlee di ma tudd ci xaalis boobu gis naa ay samay noonu ñoo xam ne ñu ngi ànd ak moom doon ko jàppale ci mbir mi créé benn une fausse décharge boo xam ne ñu ngi ko noté le 29 novembre man boobu nekkuma ministre intitulé ministère ñu bind du sama ministère écriture yi du sama écriture binduma ko te boo xoolee xam ne ab droitier moo ko bind ñu scanné cachet teg ci ñu daw di wax ay cassette may leen di xamal ne ba jant bi fenk kenn du ma sa génn këyit bu ma sien wala nga génn benn audio bu ma naan Tabaski Ngom lebal ma xaalis wala al ma xaalis kon ma bëggoon ñu dellu si suñu xel di wax député yi lii ñuy def ak fii procédure bi agsi nañu xam ne lii da nekk benn président dangereux ma leen di ñaan yéen député yi à l'unanimité opposition pouvoir yéen ñëpp ngeen voté dindi sama immunité parlementaire bi nga xam ne askan wi ma ko jox loi bi jox ma ko ma mën a dem ci affaire Tabaski Ngom deseeg immunité parlementaire bu suñu borom nga xam ne moo rek moo fi sës tawakaltu Allah Abdoulaye Tall nag ci assemblée nationale muy leeral nag taxawaayu assemblée bi ndax nekkul assemblée boo xam ne dafa boot justice waaye namit du taxaw ci kanamu justice di ko dakkal lenn loo xamante ne bii dafa jëm ci wàllu yoon ba tax na mu ngay xamal nag Moustapha Diop ne ko dangaa war a sant ci assemblée bi taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ndax nga mun a dem leeral ca diggante yow ak Tabaski Ngom kàddoom la ñuy teewlu. yàgg naa ko wax ma ni assemblée nationale du collaborateur justice waaye assemblée nationale également warta nekk obstacle wala entrave ci œuvre judiciaire parce que booy wax collaboration dafay mel ni dafay am benn parfum de complicité ce n'est pas une collaboration on respecte la séparation des pouvoirs chaque pouvoir exerce ses prérogatives constitutionnelles kon assemblée nationale gisul pour collaborer mais day gis ni justice tamit warta gis ni assemblée da ko empêcher mu def liggéeyam loolu moo ñu yóbbee su ñu bañ a dugg ci ndax diw def na wala diw deful te yaakaar naa man dama jàpp ni sax Moustapha Diop war na mën a gërëm assemblée gërëm commission d'enquête bi pour ñu permettre ko mu mën a dem setal boppam bu fekkee dañ kaa war a taxal wala ñu entendre que bu fekkee comme témoin kese dañ ko war a citer d'autant plus que ci dossier bi ñu jox il n'a pas été visé par le réquisitoire de procureur de la République même si il y a des personnes dénommées formellement identifiées mais également il y a X nag peut devenir n'importe quelle personne alors loolu dina ko permettre mu setal boppam parce que ba jusqu'ici personne ne l'a accusé personne ne l'a poursuivi personne ne l'a inculpé comme je l'ai dit tout à l'heure son nom ne figure dans aucun réquisitoire interdictif pour dire qu'il serait accusé alors wax na la dernière fois ne comme kenn visé wu ko nañ ko may ñu entendre que comme témoin ba keroog muy am statut de personne inculpable loolu tamit justice moo koy apprécier parce que texte bi waxul aucun député ne peut être entendu dani aucun député ne peut être poursuivi ou arrêté
audition bi nag justice moo koy def dès l'instant que amagul benn statut comme inculpé encore moins prévenu parce qu'on n'est pas encore devant le tribunal bu justice demandé ñu lever pour loolu bañ a nekk obstacle d'autant plus que lui il peut se prévaloir de son statut de député pour dire que nañ ko lever pare doo ko entendre raison pour laquelle je pense qu'on lui rend service d'aller laver son honneur devant la justice et peut-être nous revenir vivement comme député. ak yelleefu doomu aadama beek xibaar doon naka lu journaliste bi war a fonk xibaar yi nga xam ne moom lay génnee rawatina naka bi nekk ci kanamu yoon te àtte naka amagu ca doon léegi luy sooxal yi tamit naka suñu liggéey diggante taskatu xibaar beek takk der bi jàmm ju sax ja nga xamante ne bii moo ca war a am tax nag ñu samp ca ab xamle waaye tamit naka samp ca ab ñaax mun nañu koo dippee sax naka les cas d'école mu nekk nag lu am solo Ndeye Fatou Cissé lañ ca yàndal. exercer correctement mon travail xamal ni sa droit boobu mi ngi jeexee fii droit wu keneen commencé te boo sàgganee sax nag di nga dëgg ci bosu keneen. diggante mbaa frontière li ñu dippee droits humains ak droit à l'information kii di journaliste bi da ko war a xam ndax jëfe gi dina soppi lu bari ci wàllum média indi tëralaayu liggéey bu jaar yoon te kenn du ca loru. ndax mbirum enquête bi souvent dañu ci am ay problème xool li ci am mooy journaliste yi dañuy ci enquête yi des fois sax ñu dem ba nga xamante ne ñoom maanaam balaa sax nit ki di yegg tribunal ñoom acte nañ ko ba tëj ko ba toog mu nekk loo xam ne nag dafa grave parce que li tax mi grave mooy yoon waxul loolu yoon dafa ne nit ki su fekkee dañ ko tuumaal tant que demul ci taxaw ci benn ëttu attekaay ba ñu atte ko ginnaaw ba nga xamante ne moom indi na moyen de défense am yëpp ba ñu dal ci kawam bañ ne finalement yaa ko def tëj nañ ko waruñu ko ne moo def mais malheureusement journaliste yi bu ñu traité information bi ñu def loolu dañuy jël rek daal di ne nit ñi def na lii jàpp nañ ko nangam ba nga xamante daal kooku daal moom atte nañ ko tëj nañ ko ñoom donc loolu nag mu nekk loo xam ne aussi yombaluñu suñu liggéey ay universitaire ñëw nañ wax ci le directeur des droits humains aussi ñëw na wax ci parce que wax ji aussi bu ñu koy wax mooy suñu souci yëpp mooy ñu protéger les droits des individus. force de défense et de sécurité ak média dara luy xajam waru caa am commissaire divisionnaire Sanu Diouf mooy directrice de la formation de la police nationale. dañ daan am des fois ay rëq-rëq yoo xamante ne ko indi mooy ku ci nekk da ngaa jàpp ne dama fi nekk di def sama liggéey da moo def sama liggéey. ñàkk xam nag ñu ne li mu waral bari na waral bu police nationale ne jël na ay dogal ak kuréel gii di CORED ngir jëmmal yenn point yu jur coow ci formation yi. comme garab soo buggee mu jub te ba muy nekk xale daal nga koy jéem a di jubante nañu fexe léegi ci fi ñuy tàggatee journaliste yi ñu jàngal leen di jëm ci principe bu maintien de l'ordre ak maintien de l'ordre mu laaj fi nga xamante ne moo féete ci policier itam ñu jàngal leen li nga xamante ne moom moo nekk ci code de la presse nga xam ne ak yelleefu journaliste bi def seen liggéey donc ñu ne loolu suñ ko defee kii buy génn nekk policier dina xam ne moom ci liggéeyam dina am pour liggéey journaliste yi dina am pour daje ak journaliste yi te bu amee pour liggéey ak ñoom wala pour daje ak ñoom lan mooy nekk li war a doon taxawaayam ñu ne journaliste bi aussi suy génn dina xam ne man kat bu su ma def samay liggéey dinaa am foo xam ne dinaa fa fekk ay policier te ñoom kat ci seen kaw liggéey am na loo xam dinañ ko soxla am na lu ñu war a taxawee am na nag aussi lu ñu war a taxawee pour bañ leen yàqal seen liggéey. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. tey ci ñeenteelu altine koor gi seen rubrique koor ak Zeyda Yane Thiam muxaddam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ñu seeti jekk Cheikh Tidiane Diagne. koor ak weeru màgg weeru tedd weeru barkeel. dal leen ak jàmm altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor gi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru ko mars atum 2025 weer woowee nag ku ne xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi. lu ñu mel tax seen ñeenteelu numéro ci rubrique koor ak ci biir xibaar yi ci rajo Alfayda FM tey ñu dem seeti Zeyda Yane Thiam. koor gi ak. muxaddam la taalibe Baye Niass doomu aadama yu bëree bëri topp ci gannaawam ngir mu ommat leen ci yoon wi nga xamante ne moom la fi Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass bàyyi Zeyda Yane Thiam. ñu fekk ko ci këram fas yéene ànd ak moom ci waxtuy ndogu bàyyi ko nag mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbokki Sénégal la. waaw alhamdulilah sant yàlla di jënd ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu ta'ala anhu di ndokkeel julliti àddina bi yëpp Cheikh Maay Ibrahima Niass di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla aussi yàlla may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram di ñaanal sama papatam imaamu akbar yàlla yàggal ko ci suñ kanam lool may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram di ndokkeel Cheikh Maay Cissé porte-parole Medina Baye bi di siyaare mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu ta'ala maanaam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. boo duggsee ci buntu kër gi yaa ngi seen ay gone yu góor ak yu jigéen koo ci gis sa xel dem ci wàllu diine rawatina faydu bi nga dox tuuti daal di yéeg ci taaxum kaw mi
fii nag lépp loo fi gis ay bernde la. li ko tàmbalee ci café mburu petit pois méchoui suppu soow ay brochette ba ci ceebu jën benn mbay bu fatt treca lu ni mel nag doonut loo xamante ne dañu koy jëfandikoo ci kër gi waaye ci barab bi nga xamante ne moo di néegub yàlla bi nekk ci Medina Baye jumaa ji foofu la daal di dem. la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah ya Allah. bi weeru koor gi tàmbaleeg léegi Seyda Yane Thiam di def li ni mel mu doon benn acte social boo xamante ne ñëpp dañu ko rafetlu ñu sampal ko laaj ana lan moo tax muy def li ni mel. li ñuy def nii c'est normal aussi li ñuy def nii yëpp jullit la te bu yàlla moo ñu ko sant. alxuraan maanaam nga dogal benn tàndarma rek benn jullit donc loolu tuyaab bi amul fu mu amul fu mu dalee suñ sukkandikoo ci waxi yàlla rek maanaam li ñuy yàlla sant ci alxuraan donc duñ ko def muy dara rawatina Baye parce que nag jumaa ji nga def ci Baye lim gën a fonk mooy alxuraan ak jumaam ji ak école mahad bi ak faydoom bi ak jaami yàlla yëpp nag kullu maanaam dafa bëgg mbooleem jaami yàlla yi. koor gi nag gis nañu ne bés yi jaww ji dafa tàng lool ci diwaanu Kaolack te Seyda Yane Thiam weeru ko mars rawatina weeru koor ñu bare bari dañu koy soxla ci jotaayu diine yi moo xam dafay waxtaan wala day dem jëmmal jotaay yooyee bu fekkee ku ragal koor la di ab gayeen wala faaleen dina jafe lool ngir mu génn loole moo tax ñu laaj ko ndax moom bokkul ci lim boobee. xam nga koor moom jarul ragal mais man ñi mën naa koor boo ma xoolee si may dem xam ne ñi mën naa koor parce que man koor yàqaloon ma sama benn activité damay julli ji jumaa damay dem siyaare ji sama kilifa yi ci Medina damay dem siyaare ñëpp donc koor yàlla moo ñu ko sant ñu di ko def jaamu yàlla la pour nga rey sa bakkan bi te ñun bàyyi jiitu na ci suñ bakkan yi bu yàgg amuñ problème ci koor gis nga ko te man maa gars yi ñoo nekkoon ci liggéey bi waaw maa ngi ñoo ma ci nekkoon nii boo ñëwee doo ma xàmmee ak taalibe ci liggéey bi koor gi ak ñu dugg nag ci li nga xamante ne moom moo di wàllug ndogu gi waxtuy dog jot na lekk yi ma leen waxoon léegi lépp ngi ci kaw taabul bi ñu fas yéene ànd ak sang bu tedd bi daal di dog koor gi. mais normal ku nekk am nga sa choix c'est normal parce que ku nekk am nga sa choix ne tey plat sangam laa bëgg tey monsieur laa bëgg wala n'importe quel mais Seyda Yane moom kim suwaa moom mooy bàyyi ñaan ba pare dog waaye sukkandiku nag ci sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu ta'ala waaw moom mooy sama lépp moom. est-ce que di ngay xëdd. non xam nga xëdd farata la nekkul pour biir bu fees bi rek de mais dafa nekk farata donc loolu moom jullit bu nekk jarul laa sax ndax da nga xëddam de parce que xëdd farata la ci fekkee ne du la chaîne maanaam du la déranger ci sa corps parce que munoo naan ba naanal 24 heures munoo lekk ba lekkal 24 heures. loo ci gën farataal waxtu woowu xëdd bi. waxtu xëdd sama jaamu yàlla ak sama salaatu faatiha. Seyda Yane Thiam di wax ne li ko gën a ñor ci ab dundam bokk na ci liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ak njabootam gi loole nag saa su nekk day feeñ ci waxtaan wi mu seq ak ñun. Baye boo ko liggéeyee lu toll ni ker moom guddi la lay faye guddi amul fu mu dalee amul fu mu yem yëpp a sedd. Baye yombal na oto yi yombal na dund bi yombal na aussi lépp xaalis bés de dara manqué wut dara bu weeru koor bi dana jeex sax magasin bi la ci des du xaaj. la ilaha illallah ya Allah. seen rubrique koor ak mbokk yi fii lay yem tey ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi di leen wax ne koor gi mu ngi darndu jëm ci jeex waaye bu leen fàtte mukk di wéyal seen diine ak seen jaamu yàlla di jàngale bés bi tey ak ki ngi doon seqal waxtaan wile di Seyda Yane Thiam ñu ngi leen di jox dig dégee beneen yoon ci beneen numéro rubrique koor ak. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Aliou Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew di ki doore nag ci réew bu Niger wax ci na ñetti fan yoo xam ne moom lañ décrété nag loo xamante ni day doon deuil national ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag ab cong boo xamante ni jot nañ ko fa amal foofu ci réew bu Niger nag te ñu ko def ñeneen ñu di woy jihadiste yi nga xamante ni nag ñu nekk boor boobu lii defoon nag ab cong boo xamante ni nag jotoon a jur lu toll ak ñeent fukk ak ñeenti doomu aadama yoo xamante ni ay civil lañu jot si ñàkk seen bakkan loolu war nag kilifa yi nga xam ne ngànk nag réew bu Niger nag jot a def nag 3 jours yoo xamante ni deuil national lañ ko def ngir kat rendre hommage doomu aadama yi nga xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan ci cong gi nga xamante ni way jihadiste yi ñoo ko fa jot a def. xabaar yi bitim réew. dañuy wéyal ba tey ci xibaari bitim réew dem ci fa nga mën ci réew ba Gabon nag wax ci lu toll
tolloon nag ñeenti candidat yoo xamante ni nag ñoom la jot a repêché waat nag ci élection présidentielle yi nga xamante ni nag fas nañ ko amal foofu ci réew bu Gabon ginnaaw bi nga xamante ni jotoon nañoo jàpp lu tolloon nag ñeent ñoo xamante ñoo waroon dem ci élection présidentielle yooyu ne nag am ñoo xamante demoon na déposé li nga xamante seen recours nag ngir kat ñu mën leen boole ci élection yi nga xamante ni fas nañ ko amal foofu ci réew bu Gabon ci la jotoon repêché nag lu tolloon ñeent ñoo xamante ni ñoo fekk ñu waay yeneen ñeent yooyu li ñu mën jàpp ne nga xam ne élection présidentielle foofu ci réew bu Gabon nag lu tolloon nag juróom-ñetti candidat ñoo ko fas yéene jogante. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci Uganda armée bi nag jot na affirmé nag ne jot na rey lu tolloon nag fukk ay doomu aadama yoo xamante ay combattant nekk foofu ci réew RDC Congo lañ nag ginnaaw bi nga doon ñemeeku nag situation boo xamante ne jéggi day lool foofu ci réew RDC Congo diggante réew RDC Congo ak Uganda nag moom mbir yi moom takkar naa si na lool di wéne ñemeeku nag nga xam ne moo di ay boom yoo xamante ni nag di ko fay faral nemmeeku ginnaaw bi nga xamante ne gis nag affirmation bi nga xamante ne armée bi nekk foofu ci réew bu Uganda la jot na ko dëggal ni jot na faat lu toll ak fukk ay combattant yoo xamante ni ci réew bu RDC Congo la ñu jógee. xabaar yi bitim réew. ñu jeexal xibaari bitim réew ci réew bu Algérie nag wax peine bi nga xamante ne ñu ko confirmé ci nga xam moo di homme d'affaires bi la nag doonoon njiital JS Kabylie di weesu turu Chérif Mela ginnaaw bi nga xam ne dañu dëggal li nga xam moo di peine bi ni mel mu jotoon a abal la nga xam moo di grève de la faim ci ñetti fan ci weeru mars bi ñu jot a génn nag ginnaaw bi nga xam ne dañu nemee ko nag benn bataaxal boo xamante ne moom mi ne nag di Chérif Mela la jot na ko adressé ñi nga xam ne njiit yi gën caa fa nga xam jiite réew mi ak ki nga xam di jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice foofu ci réew bu Algérie nag ngir kan ñu àdd situation bi nga xam ne jamono toll mu ngi koy jànkonteel nag rawatina ci wàllum wér-gu-yaramam ci fàttali nag moom mi ne la ñu ko téewoon nag ci atub 2023 ci weeru janvier waaye nag ci noonu jot nañ nemee ko nag ñaari ñoo xamante ni jot na ko def li nga xam ne grève de la faim lépp nag bokk na ci nag ñu mun ko bàyyi mu delluwaat dëkkuwaayam cour d'Alger bi nag jot na dëggal li nga xam moo di condamnation bi leen nag mu war a toll nag ñeenti at yoo xamante ni fas yéene ko tëdd kaso. xabaar yi bitim réew. jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama fi leen ci xibaari bitim réew yi yàlla bi borom jàmm te comme jàmm nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football juróom-benneelu bëccëg éliminatoire coupe du monde 2026 doon démb Eswatini dafa taw ak Île Maurice ñett la ñu def Kenya Gabon ko fekki daan ko benn bal ci ñaar tey nag bu benn waxtu jotee Namibie moo laaleeg Cameroun Guinée-Bissau di laaleeg Burkina Faso République centrafricaine di laaleeg Mali Libéria di laaleeg Sao Tomé et Principe Côte d'Ivoire di laaleeg Gambie Madagascar di laaleeg Ghana loolu bu juróom-ñeenti waxtu jotee Éthiopie di laaleeg Djibouti Tunisie di laale ak Malawi démb nag ca dend Europe amal nañu quart de finale retour Ligue des champions ñi nga xam te ne ñoom ñooy France ginnaaw bi ñu taw ak Croatie ñaar ak ñaar dañoo qualifié ci demi-finale yi Espagne taw ak Pays-Bas ñett daal di qualifié Portugal daan Danemark juróomi bal ci ñaar qualifié Allemagne daal di taw ak Italie ñett daal di qualifié ni nag tableau demi-finale yi nii la tëddee Portugal Allemagne France daal ak Espagne ñu waxtaanee nawetaan ca Njaareem ak li nga xam te moom mooy seen assemblée générale bu ODCAV bi nag amal nañu ko démb waaye ci xeexalu mujjee daal di xar ñaar nag ci renouvellement boobu Moustapha Dieng di njiitu ODCAV nekkoon superviseur bi la ñuy déglu. dañ fa xëyoon superviser assemblée générale ODCAV Diourbel comme ni ko règlement yi waxee di wax ne suy assemblée générale bi kenn moo am droit convoqué ko muy président ODCAV te moo ko convoqué bind lettre adressé ko ODCAV pour ñu superviser assemblée générale ñu nangul ko aussi xëy ñëw bi ñu ñëwee aussi assemblée générale dafa am ay charte règlement bi ak ordre du jour bi daf ko déterminé dafa war a satteer kenn waru ko yokk kenn waru ko wàññi point bi ci njëkk mooy vérification des mandats vérifié nañu mandat yi parce que président zone yi fi nekk yëpp ku ci ne bind na ni ñii laa délégué pour suñu assemblée générale bi ñu defee loolu aussi ba président yi mu jot xool nañu li nekk ci salle bi mën na quorum boo xam ne assemblée générale mën naa délibérer valablement loolu moo nekkoon premier point bi ñu jàll ko bi ñu ñëwee ci deuxième point bi lecture adoption des rapports constaté nañu ne actuellement rapport yi nekkuñu fi loolu aussi dañ koy constaté que ne day doon carence mais loolu yàqul aussi ak sincérité assemblée générale parce que texte yi prévoir na ko texte yi prévoir na loolu su fekkee carence am na ci rapport yi am ngeen possibilité continuer assemblée générale plus beneen point bi ci topp comité bi ñaa ngi koy installé ci lettre d'accréditation yi parce que ñooñu ñooy membre comité directeur loolu installé nañ ko parce que maa ngi lettre d'accréditation yi te ñi ci nekk ñëpp ay délégué lañ issu di assemblée générale zone donc kon jàpp naa ne comité directeur bi installé nañ ko bi ñu ko installé ba pare j'ai demandé au président de démissionner et le président a démissionné devant moi ainsi que son bureau bi ndee loolu j'ai demandé est-ce que am na proposition de bureau kenn moo jóg ab candidat ne am na proposition de bureau ma ne ko liiral mu liir
bi ñu gars yi tàccu di si ëpp tàccu nañ ma jàpp ne kon benn proposition bureau moo fi nekk amul benn proposition bureau bu ko concurrencé sur la base de ça ma jàpp ne kon président boobu foofu Mamadou Sarr fal nañ ko président ODCAV Diourbel il est élu ñu ne ko délégué bi ñu si délégué mu lire la liste des délégués amul kenn contesté ma ci délégué à l'aise kenn contestul ne dégguma sama tur wala d'accord uma ci donc sur la base de ça ma validé par exemple proposition de bureau bi validé naa ko ensuite demandé à ce que est-ce que am na observation benn observation amul ma lever séance bi parce que foofu la sama mandat yam waaw c'est-à-dire par ñeneen ñi li ñu fi gis sax du mën nañ wax ne c'est extraordinaire c'est ñu fi gis ay ñoo xam ne ni véritablement man xamuma leen ci nawetaan quoi parce que aussi tim ñun jàpp naan dañuy woote ab réunion ay saaga ak leen amu fi place wala ay gros bras amu fi place daal du rek bu ñu ko indee nag c'est parce que ñi ko indi aussi ñoom ñoo am intention bañ a def lu baax. mu nekkoon Moustapha Dieng ci renouvellement ODCAV bu Ndiarème basketball la ñuy waxtaanee fukkeelu bëccëg bekk benn ci góor ñi AS Ville de Dakar dafa daan bopp 71-56 Saint-Louis basket club daan Jeanne d'Arc 63-61 UCAD daan Diamaguène 62-38 bu dee ci jigéen ñi nag Duc daan bopp 82-62 di Bolok daal di daan Mbour basket club 52-31 UGB daan Duc 91-81 Pikine dafa ñàkk ci kanamu Flying Star 52-76 waxtu wi jot na ñu sob ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram. seen rubrique tàggat yaram ak koor. Alfayda FM. mu nekk jamono boo xamante ni si excès ñu bëri dañuy interroger wu ci maanaam seen wér-gu-yaram ak koor gi nan lañ ci war a doxalee ñu seetlu ci yenn feebar yu mel ne surtout diabète tension ñi koy am di faral di poser wu ay question maanaam nan la ñuy war a mën a def ak koor gi loolu tamit li koy waral mooy ñaare day nekk ñoo xamante ni soit dañu nekk di am benn régime alimentaire bu xaw particulier wala ñu am ay garab yoo xamante ni dañ koy jël te dañ leen di wax ne soo ko jëlee da nga war a lekk surtout ci lu mel ne diabète bi. Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. Kooru Gay moolum géej. ñu féexali xol yi Kooru Gay ak Baaxa Jóob. Kooru Gay moolum géej o Xaaj Ibrahim ñoo ngi ci ñaar fukki fan ak ñaar ci koor gi lu mu yalwal lu ne dal di kaa këpp tax kontóoru ko kooram marquégul benn Xaaj Ibrahim moo ne de dug yaafusam day bëgg naam waaye seytaane ma ko sonal o DG tàmbale nañu ñetteelu xaaju koor gi muy gorel ci safara DG ni yëf yi demee dara neexu ko ci bu sañoon fa nit ñi teg seen tànk mu teg ko fa mbaaf ko raw bala moo am lu ko mitt rek gis tu tànk yi ci koor gi ay xalaatam génnul kër gi ne ñëpp a ngi ci koor gi lii bu ko xalaatee rek am lu ko métti o Gay moolum géej moo tax buy wéet rek toqale rankoñ jàpp ne lile liggéey génnu ci ànd ak li lépp sànjaafooti na dogooti ngir matal kooram gi ay tànkam la dëgg ngir ñaan lu ji o Xaaj Ibrahim Gay kër Baay Maamun la jubali ji daa yegg rek ak gappariku sëriñ bi ñës Cheikh Baay Maamun Gay mbaa jàmm la lu xew ñës say dàgg yi mu daan indi rek man daal dama yaakaar ni dañu ma liggéey woor gu mat daal mooy saam ngant Baay Maamun a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim mukallaf bu dee na yow déedéet directeur wax ma leneen xam nga li ci koor lépp laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla loolu la wax tegul kenn lu mënul koor gi attan nga ko moo tax mu teg la ko sa caaxaan yi ngay bàyyi te nag waxuma la bàkkaar bi war a tegu sa ndodd rek waaye koor gi dafa am ay njëriñ moo xam ci sa wér-gu-yaram moo xam ci payu borom bi moo waxoon as-sawmu lii wa ana ajzi bi maanaam koor moo ko moomal boppam mooy fay aji woor ji te nag woor weeru koor jotu la ci safara waaye nag sawaab la ci aljanna te woor bokk na ci ngëneel yi palaasu nangu ñaan la day faar ay bàkkaar day ramb boromam yowmal qiyaama bu dee ci wàllu wér-gu-yaram nag lenn rek doy na nit woor at yow bëgg a juddoo ba tey yaa ngi calculer lekk yu dugg ci sa gémmin minute par minute machine bi liggéey bi muy def ci sa biir bi mais woor mooy tax nga wér Xaaj Ibrahim DG waaw dëgg ma dëgg de jërëjëf waaye ñaanal ma rek ñaanal ma yàlla baax na o Xaaj Ibrahim sëriñ bi ñaanal na ko raay ci boppam DG jóg joxe addiya dellu ca kër ga te kurus ga mottali kooram ndeysaan góorgóorlu na 5 heures teg na fanweeri simili Xaaj Ibrahim yëgul dara ci koor gi tey nag yàlla la àndal këram la tëdd jàkkaarloog teleem di seetaan naafila Makka o Xaaj Ibrahim daa toog rek bébé mari dikk papa tonton Waly mooy laaj mbuusu càgri
bi mu tegoon ci buntu rajo bi ci suba gi DG moom rajo bi rek lu fi ma da koy laaj su ko gisut mooy sànni nañ ko rek comme day dof wax naa leen fii du poubelle na muy wax rek waaye daal di dikk directeur c'est que dama xawoon a am retard tombek sama heure jot moo tax ma continuer woon studio bañ mu am xet moo tax ma bàyyi woon ko foofu quoi man kat gaayen fan yi ay kaña ñoo ma sonal moo tax vétérinaire ba laa jógee produit bu bees la caagri bu ànd ak poson DG mbusu bële bi caagri bi tam sa suukar poson la wala criminel que tu es. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu andi ci ak Seydina Omar Cissé. laan bikum bi ko Sénégal yi fale mu nekk njiitum réew bu Sénégal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye booba ak léegi xam na benn xat ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2024 la woon te tey la ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2025 ba tax Vox Populi na kon kay Diomaye def na benn at ci nguur gi Le Soleil yéen a kaay na ko faalay wax leen nag benn at bi mu def ci nguur gi moom ak waa Pastef yi dëgg-dëgg gàcce ngaalaama ñi ngi doxal réew mi ñi ngi liggéey réew mi te yëf yaa ngi dox 24 heures yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax fexe ba réew mi suqaliku moom boppam bañ a wéeru ci kenn ci loolu lañ nekk L'Observateur ne man faay jël ñoo xam ne seen xam-xam fa màcc ci wàllu koom-koom wàllu politique wàllu diplomatie wàllu mbay mi wàllu wér-gi-yaram wàllu liberté sañ-sañu wax ñoom ñu càmbaral ma benn at bi nga xam ne Diomaye ak Sonko def nañ ko ci bopp Sénégal gis-gisi borom xam-xamee nag fa wuute lool bu ñuy gisee lii ña ca des gis laa loolu yëpp mu ngi ca biir yéen a kaay ba source aanal man li ma gis ci benn at bi fi Diomaye def ak Sonko wax dëgg yàlla bilan bu baax na fekke dëgg rek la ñuy wax soppi nañ réew mi la woon wonneeku na waaye nag am na ay faayde maanaam xam na luy manqué yéen a kaay bi ne faa leen di wax jëf yu baax bilan bu baax ak liñ fi jot a def te képp kuy sénégalais fa nga ko war a rafetlu yooyu laa leen di limal yaw seetal biñ faloo fa ñoo fekk dund gi cher lool njëg yu yokk waaye fañ ko wàññi moo xam ceeb suukar mburu ak diwlin loolu lu baax la ñu ne déetawaay laneen lu baax luñ def mooy fa ñoo fekk Macky Sall xaatim ay accord de pêche ak réewu tubaab yi ñuy napp suñ jën yu baax yi yàq suñ géej gi ba Sénégal amatul jën ñoom biñ ñëwee contrat ba mu jeexee fa ñoo bañ ne duñ ko renouveler maanaam signé waatuñ ko loolu lu baax la ñu ne déetawaayati suufu Sénégal rawatina Ndakaaru Macky ñi fi nekkoon fañ koo pasare séddoo suuf si jox ko ñenn ci ñoom léegi ñoom nag biñ ñëwee Diomaye ak Sonko fa ñoo neenal attribution yooyu ñañ ko joxoon ñu nanguwaat suuf si loolu lu baax la ñu ne déetawaayaati Cour des comptes ñamel ni moom fa ñoo def ay rapport feeñal ay tappale sàccum xalal ci ñu dénkoon ay ndomba tànk ba ginnaaw buñ ko feeñalee ñoom nguur gu bees gi ñu ngi ciy amal enquête ngir nanguwaat alal jooju milliards yu bëri yu ñu sàcc ngir joxaat ko Sénégalais yi ba ci kër yi nga xam ne état bi moo ko moomoon ñu pasare ko lépp ñu ngi koy nanguwaat loolu baax na te njiiti réew mi tamit Bassirou Diomaye Faye wax dëgg yàlla wane na ne fa ñoo bàyyi justice ñu am seen indépendance maanaam duut kaay jàpp kii bàyyil kii sant justice bi muy def lu leen neex déedéet fi mu toll ni yoon fa moom boppam ci réew mi loolu lu baax la waaye nag am na mbir yoo xam ne ba léegi doxagudde des na muy wàllu xëyu ndaw ñi assise nationale ba ci wàllu justice jëfee guñ ko ba léegi Barça ak Barsàq ndaw ñaa ngi dugg ci gaal yi ba léegi te président it dogal yi muy jël fa koy desee assumer léegi-léegi ndax jël na fi décret fal Samba Ndiaye ca SNHLM njiitu jëwriñ Ousmane Sonko génn wane na loolu moom àndu ca ak waa Pastef ya te ba léegi Samba Ndiaye commencé gut liggéey te mooy yéen a kaay ne ñi daal seen benn at bi diggante soppi réew mi la woon wonneeku jubal jubbanti ak ay défi yoo xam ne mi ngi seen kanam ñu war koo lijjanti rawatina wàllu suufu Sénégal bi Seydou Gueye bu APR ne ñii seen benn at bi fa ñoo tas yaakaaru sénégalais yi ci gàttal ma ngi ko waxee ca Vox Populi lii yéen a kaay ne ñi kay seen benn at bi la woon ba léegi wonneeku gut système banque fi ba léegi Aliou Sané bu yaana maar moo ko wax ndax ba léegi ñu ngi jàpp nit ñi di leen tëj kaso nga bëgg a ñaxtu fañ lay haayee fa ñoo war a andi soppiti ci justice loi amnistie bi ñu naan fañ koy interpréter lu ma la mënta wax loolu ñun d'accorduñ ci te Diomaye foo a respecté ay kàddoom moom jiite réew mi yéen a kaay ne man daal su fekkee dëgg rek la ñuy wax bilan bi Diomaye ak Sonko def ci réewum Sénégal ci benn at bi ñi farak nguur gi ñi ngi tàccu ne réew maa ngi dox lépp nice waaye nag opposition bi ñoom ña ngay yuuxu ne ñii fa ñoo lajj seen benn at bi dara lañ fi defut turbine yéen a kaay ne Pastef nekkewuñ fi leen lu mooy trompé gars yi ndax seen loi biñ bëgg a andi ci amnistie bi lañ fi bëgg a jëlee Amadou Ba ci boppam ma defar loi ba fa caa def amendement lépp ngir gën a leeral yëf yi ndax gars yi fañ leen a critiqué am na benn lieutenant colonel moom fa dal ci kaw loi bu garaaw bu bon boobu nga xam ne Pastef fak fee bëgg a andi ci amnistie bi Adama Diop la tudd fa nekkoon ancien chef DIRPA fa wax ne andi loi boo xam ne fay ciblé takk der yi loolu fa garaaw ba tax Vox Populi na waa gëm sa bopp yi fa ñoo xoote doxub ñaxtu ñaari fan ci weeru avril bés bi ñuy wote loi bi ngir ñaawlu ko te mooy yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ku jegi opposition bi fa ñoo demoon Touba ak Tivaouane ak Thiénaba seeti
seeti xalifa général yooyu kilifa diine ya ngir jooytu ak yuuxu wàllu ak a sàkku ndimbal ci ne nguur gi bees gi fa leen a sonal fañ leen di jàpp di tëj kaso fañ leen di xooqatal seen àq ak seen yele fañ koy salfaañe source a ne man de opposition bi fañ maa jaaxal ku jégi yow ñii benn nit lañ fi jàppagum wala ñaar ñoo xam ne ci ni ñu rey woon alalu réew mi la ñii ñoom tàmbalee daw di yuuxoo ko ut wàllu ak a jooy yéen kaay bi mel na leen yéen lii fa teel jaañ faada nag ginnaaw bu mu waxee xam nga xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xam nga lan la tontu ku jégi fa leen a wax ne hey démb yéen a nekkoon ci nguur gi tey nag yéen a nekk ci ku jégi àdduna nag noonu lay doxee yàllaay xool lu ko neex mu dogal ko jeex na Waly Diouf Bodian njiital port autonome bu Dakar bokk Pastef ne gis ngeen waa APR yi nii loi amnistie bi nii diñ koy lijjanti bu paree fa ñoo war a tas sax parti bi ndax ñi fa ñuy foxantu ba tey laa sine kaay na waa Pastef yi fa ñoo ñaawlu nag saaga yi nga xam ne fañ koy saaga Ousmane Sonko ci rajo ak télé yi rawatina ñu ñuy wax ay chroniqueur bi leen ci gën a métti nag mooy keroog jàkkaarloo ca TFM kàddu ñaaw ya nga xam ne yëkkati nañ ko fa jëmale ko ci Ousmane Sonko nga xam ne débat ba yoonu Sonko nekkutoon ca source a na Pastef kay wax nañ waa CORED yi ñu def seen liggéey Sénéra na def liggéeyam ngir ñu dakkal li ni mel lu ko mooy nag baax na li baaxut nag ca ICS la amee industrie chimique bu Sénégal libération ne scandale tooxi doona 192 milliards ba léegi waa ICS fa ñoo lànk bañ ne duñ fay état bu Sénégal ànd ak ne jox nañ leen ay mise en demeure waaye fa ñoo bañ tàggat yaram gaynde yu Sénégal ba ñuy football ak Soudan fa ñoo soppeeku woon ay muus yambar dara lañ fa defut match nul te résultat bu baaxut ba tax léegi si ko yéen a kaay na Pape Thiaw entraîneur bi gaa yi ngi koy attaqué ne changement mi dafa yéex faw mu am fit génnee Sadio Mané mën a tuta football 90 minutes te moom Sadio Mané occasion passe bi ko Assane Diao passe woy sa manday bii bu leer nañ góol ba génnee ko mu war a def retrait ki ci gannaawam dugal mu koy jéem a dóoraatal boppam sa joueur yaa nga taxaw ca poto ba Ismaïla Sarr tous dara Boulaye Dia tous dara kon fa la na war a génne dugal xale yi Ilaay Camara ne mbaa xam ngeen ne suñ nil bi défaite la léegi ñoo jël 3e te buñ ci waxut fa ñoo nar a fori neew de duñ qualifié coupe du monde baax na rek suba nag ca talaata ji far force fra force doole mbaam fa ñoo war a mbuqi yu métti Togo te ñaan yàlla ñu mbuqi RDC wala Soudan wala ñu match nul libération moom fa ñoo xamal ne bandi yi nga xam ne fa ñoo yoroon ñetti moto yeeru waaja sant Njaay ba mu génn ca banque ba ñu topp ko dal ci kawam foqarti digg bëccëg ci moom nangu 100 millions yam jëlee ca banque ba te yëf ya amee woon ca wakaam waa dig ya tàmbale nañoo jàpp gaaña yow seetal jàpp nañ Kéba Sall ñaar fukki at ak juróom la am jàpp nañ Cheikh Moussa Sidibé ñaar fukki at ak ñett la am nangu nañ ca ñoom 17 millions ña ngay wër Souleymane Ba moom nag ci Paris foot beeg naar bi ci la nekk waaye ñu ngi koy wër ngir jàpp ko waa ma ne Sénégal seen enquête kat yi moo xam muy police gendarmerie ak digg ak section de recherche sec fa ñoo aay fa ñoo taqe xanaa kuñ bëggut a jàpp de waaye gis nga ku fi def tooxi doona moo xam sàcc moo xam rey nit yàlla xam na ne yàgg waaye fañ lay jàpp. mbokk yi lii ma fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec kenn mi ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.